yafla sektör bi munun dadya lepu desna. Rest in peace Musa Bambara. Liam ci teranga kawlak du jël dekk bañ kat fo la kawlak bañ ci xex tok ci bop koñ ci tan ba sa xol di fex. Fi xorom si motax ñu neex. Demen neex na. Waaw baarna. Kanet sax baarna. Yes baarna. Bu fekke ni neex na gëm nga ni sa fièf la yuxu ko ma dégg lu kawlak neex na. Fi kawlak la kawlak la boy. Welcome bro kay xol kawlak danga. Some side feel good every day chill kel danga. Kawlak la boy ak suñu bañu kadda. Kay get free I'm proud to kawlak danga. Everybody say la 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 la. Yalla mom danaka legui da ngay julle bay beug de mo tax man torna tuma ci de tool bop rek dem comme da ngay julli to do am mom danaka li ngay julli jeriñu suna dara dara la japp. Man da dama wax ne gis nga jigen ñi sénégalais yi billahi ko ku ci jël ñett ba ñent man yaamu man dem sama big gi tukuna waye safla la xawna ma ray ndaw xile billahi ñoo bon nan ko bu roté toy bu walé wéx taxi ñëmé ko musso gor gu tét bun bo ñaw ku ko mo stambe aljana mu ko ne mo ndi jaay adu shay tak mo toga appliquer li ay li la la chatat ko ko rappé ko naam mom nak dang kay wo ba son ray ma ba pare ñak ma wuyu ni jaay mo sama jaay mi ñu rakkat ki jaaxal na ma ne ko ay ay bebe. Ko ma deggal kaw lak neex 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 neex.
fi kaulag la kaulag la boy. Welcome bro, kai hol kaulag dangan. Some side feel good every day chill tell dangan. Li kaulag la boy, actually when you got down. Kai get free, I'm proud to kaulag dangan.